أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعله معاضن المعارف والأسرار والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi di nuyu benn yoon di di ziara mu mel ni ñëwaat ak yéen incha allah suñu yóbbul koor ñëwoon nañ barki démb ak démb ci xéewalu yàlla xéewalu doomu aadama nga xam ne ki war a sant waaye itam kon doomu aadama warul di dañ di sant borom bi tabaraka taala kon al amru bi shukr digal giñ digal doomu aadama muy sant borom bi tabaraka taala suba ak ngoon ku dégg bëccëg heure bu ne waxtu wu ne certe bu ne te itam borom bi tabaraka taala ci ak mbaaxam boo ko santee bu la xéewale doon da lay yokkal xéewal gi qaala allahu taala la in shakartum la azidannakum suuratu Ibrahim borom bi nee na bu ma leen xéewalee ngeen sant ma dolli leen waaw buur bu mel noonu ak ci mbaax war ngay di ko sant bu dégg ba cëg te ñi nekk aljanna jàng nañ ci suuratu Yunus ñu ni dañuy sant borom bi tabaraka taala da'waahum fiihaa subhaanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiihaa salaam wa aaxiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil aalamiin da'waahum seenu ñaan fiihaa ci aljanna mooy subhaanak sell ñeel na yow yàlla subhaanak sell ñeel na allah yow suñu borom wa tahiyyatuhum seen nuyoo fiihaa ci aljanna salaam aljanna jàmm rek fa moo tax salaam gi jàmm gi nañ ko commencé fii waaw koo gis ne ko asalaamaaleykum te yéene ko salaam wa aaxiru da'waahum seen mujjug ñaan nag mooy an alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mooy seen mujjug ñaan kon la ñuy mujj def mooy sant borom bi taala ci xéewal gi gim defal doomu aadama yàlla nañ bokk ci ñuy sant ëllëg wa aaxiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin waaye itam ñu andi leen juróom-ñaari nit ñi nga xam ni wax nañ ni yowmal qiyaama yàlla dañ leen keral ca bis bi nga xam ne ker du am an abi hurayra radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal jël nañ ci abi hurayra yàlla yàlla gën ko mu jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni muy dégg na sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul sab'atun yudhilluhum allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu juróom-ñaara ngi ñi nga xam ni yàlla dañ leen keral bis bi nga xam ne ker du am kenn amul ker ku dul borom bi taala yàlla rek moo fa am ker juróom-ñaar ñooñu kan ak kan la mooy imaamun aadilun imaam bu maandu yàlla dañ ko keral ëllëg yowmal qiyaama waaw mooy ki ci jëkk ñaareel ba wa shaabun nashaa fi ibadatillahi azza wa jal waaw ndaw lu sawar ci jaamu yàlla waaw yenn saa yi nga dégg ñu naan la ndaw bu dee jaamu yàlla day gaaw a faatu waaw boo dee faatu boo faatoo itam faatu ci yoon yàlla moo gën faatu ci beneen yoon te foo toll di dund nit toll na faatu kon jaamul yàlla rek kon wa shaabun waxambaane bi nga xam ne ndaw bi nga xam ne nashaa màgg na fi ibadatillahi ci jaamu yàlla rek azza wa jalla waa koy ñetteel ba wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid ak waa ji nga xam ni xol bi moom dafa mel nañ ko aj ci jàkka ji heure bu génne jàkka ji xelam mi ngi ci pour delluwaat ci jàkka ji allahu akbar kooku itam bokk na ci ñi nga xam ne yowmal qiyaama fa naajoo métte yàlla dana di keral wa rajulaani tahaaba fillahi ijtimaan alayhi wa tafarraqa alayhi ak ñaari nit ñi nga xam ne dañoo soppante rek te yàlla rek tax buñ taxale koo soppante nañ buñ dajee soppante nañ te li leen boole yàlla moo tax xamanteeg nit fa ngeen xamante ci jàkka jàll lu am solo wala ca daara ja wala ca dars ba fa ngeen di jële bind wala ci yoonu yàlla rek moo tax mu ni wa rajulaani tahaaba fillahi ijtimaan alayhi wa tafarraqa alayhi waaw ko may ñeenteel juróomeel ba wa rajulun da'athu imraatun zaata husnin wa jamalin fa qaala inni axaafu llah góor gu mel na mu war a mel jigéen ju mel na mu war a mel woo ko pour mu def ak moom nag suñu noonu mu ni ko man dama ragal yàlla allahu akbar lu jafe yow ak moom ak yàlla ci nekk ngeen wéet mu woo la ci boppam nga ragal yàlla ni ko inni axaafu llah
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku bokk na ci ñi nga xam ne yowmal qiyaama fa naaj wa méttee yàlla dafay keral ci keru arash bi mata wa rajulun daathu imraatun data xusnin wa jamalin fa qaala inni axaafullah juróom-benneel ba wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalama shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu ak waa ji nga xam ne bi mu joxee ci ndeyjooram ci sarxe bi muy joxe ngir yàlla càmmoñam xamul mooy lan joxe ngir yàlla nga xam ne kenn yëgul yaa ki nga ko jox rek waaye jox ki nga xam ne bala nga koy joxe ñépp taxaw nga tàllal ko ba ñu xam ne ñaari junni la wala junni nga dox kooku gën lu dul bokk ngay ñaax nit ñi pour ñu joxe xanaa waaye booy joxe ngir yàlla rek nëbb ko boo mënee bàyyi ba guddi sax bu dul guddeet boo koy jox bu ko kenn yëg moo tax wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalama shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu kooku itam bokk na ci ñi nga xam ne yàlla dañ leen keral ëllëg yawmal qiyaama am na ñi nga xam ne dañuy togg ba mu mel na war a mel ñu xool seen dëkkaale bu ko yeeyoo xaar ba guddi ñu ne koŋ-koŋ ñu ne ante ñu dugal bool bi ndànk bu dee saaku ceeb nga dugal saaku ceeb bi ndànk bu dee suukar nga dugal suukar bi ndànk nga xam ne ki nga ko jox xam ne yow xam nga yàlla xam ne juróom-ñaareel ba wa rajulun zakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu ak waa ji nga xam ne toog na ci néegam moom ak yàlla rek mu féex kenn nekku fa mu fàttali ko ay bakkaaram ñu def ndax jàmm dal bañ a def bakkaar rangooñam dal ci bëtam ngir bakkaar yooyu yàlla nee na kooku duma ko gàcceel mukk ëllëg yawmal qiyaama fa naaj wa méttee danaa ko keral ker gi nga xam ne du yëg mukk naaj bi moo tax war a jurul waa ji nga xam ne zakara allah fàttaliku ne yàlla xaaliyan may yi féex fa faadat mu bëbb aynaahu ñaari bëtam rangoñam dal ci dënnam mu jooy naka imaam Bushayri doon wax ca burdu wa safriqi dama min aynin qad imtalahat min almaarifi wal samximita madad wa safriqi dama na nga tuur ay rangoñ wa safriqi dama min aynin qad imtalahat rangoñ yi nga xam ne tukkee na ci nagu bët fees na dell wa safriqi dama min aynin qad imtalaat min almaxaarimi fees dell ak ay bakkaar waaye boo tuubee pare nag wal samximita nadam na nga taxoo kaaraange rëcc kon juróom-ñaar yi nga xam ne yàlla dañ leen keral ëllëg yawmal qiyaama yàlla yàlla boole ñu nga xam ne duñ yëg tàngaayu yawmal qiyaama fa jant ba wàcce ndax wax nañ ne daañu wàccee jant bi ba am na ñi nga xam ne daañ lap ci seen ñaq yal na yàlla musal ci yàlla musal ci ñëpp di jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koor gi yàlla nekk li nga xam ne day saafaraal mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne war nañoo dajeeg moom ëllëg yawmal qiyaama te day ñëw niñ ko waxoon rek kullu aatin xarib lépp luy ñëw lu jege la ana maamaadi maamataari ñëpp dem nañ wallahi la leen yóbbu duñ fi bàyyi kon ñu góorgóorlu baax a baax yàlla bu suñ yaakaar tas ci yàlla buñ yaakaar aljanna ñu defal ñu leneen yal na yàlla suturaal ñu wasturna bi sitrika aljamili fi ddiini wa dunya bila tafsili hada billahi tawfiq wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh